Asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir continuez leen di abonner ngeen bës cloche de notification bi di mën a jot li nga xam ne moom mooy vidéo yi ñuy dugal à chaque fois waaye tamit di partager di aimer di commenter dina ci am solo lool ngeen yokk abonnement yi bu baax a baax maximum d'abonnés lañ soxla. parce que dañoo bëgg di wax suñu xalaat ci réew mi te bëgg nañ lu ñuy wax ñëpp di ci jot di ci jëriñu tey nag dañuy wax ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Mbacké Ndiaye bokk ci les pourritures de la scène politique sénégalaise nga xam ne bëgguñ Sénégal respecté wuñ Sénégalais yi nga xam ne nu ñuy appréhender politique ak li tax a jóg politique bokkul. Politique c'est l'art de gérer la cité te boo koy def da nga ko war a def li nga xam ne moom mooy sacerdoce maanaam di servir sa réew en tant que patriote bëgg sa réew te yàlla tax pour liggéeyal ko rek réew ma jëm kanam nga jël sa ay intérêt personnel sànni fële jiital intérêt réew mi comme slogan bi nga xam ne Macky Sall moom la doon naxay sénégalais yi ba sénégalais yi fal ko muy la patrie avant le parti te bi mu yéegee def ko dafa def le contraire quoi dafa inverser mbir mi léegi c'est le parti avant la patrie donc genre Serigne Mbacké Ndiaye yi moom ñoom Macky Sall ak ñi ànd ak Macky Sall c'est la même chose ils sont pareils ñoom ñëpp benn lañ ñoom pour ñoom nguur mooy ngay nguuru daal nguuru séddoo ay poste xam nga am ay privilèges ak ay avantages maanaam di naan deretu sénégalais yi di wax lu dul dëgg di tooñ di noot nit ñi ba pare sooy ànd ak nit ki doo ànd ak moom ci dëgg comme li yàlla wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan yàlla daf ñuy wax nañu ànd leen ci dimbalante ak ragal yàlla waaye bu leen ànd mukk ci tooñ ak bàkkaar te Macky Sall moog ñi mu àndal ci loolu rek la ñu nekk ànd ci tooñ ak bàkkaar waaye ànduñ ci dimbalante ak ragal yàlla parce que ni ñuy gouverner Sénégal tooñ gu ñuy tooñ Sénégalais yi noot gi ñuy noot Sénégalais yi toroxal gi ñuy toroxal yenn Sénégalais yi jalgati gi ñuy jalgati àq ak yelleefu yenn Sénégalais yi rawatina ak la constitution les lois loolu dëppoowul ak ànd te yàlla tax dëppoowul ak ànd ci ragal yàlla waaye mu ngi dëppook ànd ci tooñ ak bàkkaar moo tax qui se ressemble s'assemble. Sëñ Mbacké Ndiaye dafa toog ci télévision war a wax lu amal Sénégalais yi njëriñ waaye comme ñoom amuñ programme amuñ argument amuñ lu ñu wax Sénégalais yi parce que Sénégalais yi teguñu leen fenn ay futilité la ñuy wax ba pare di tooñ di bàkkaar nit ku baax nit ku yiw ku mel ni imam Alioune Badara Ndao nekk jaamkatu yàlla nekkoon imam bu mag bëgg réewam engagé wu ba li ko ci fekk ko ci te imam mënoon na fee nekk ba ci kanam mais bëgg réewam engagé wu moo tax mu dugg kaso ñu jiiñ ko loo xam ne du dëgg tardel ko nettali na li mu doon daj ci kaso bi ci ay torture yu ñu ko doon def mu génn jëlee ci feebar daal di génn àdduna waaye loolu bu ko dalutoon yàlla mën na def mu nekk fi ba ci kanam parce que imam man bi ma koy xam dafa yàgg imam bi ma koy xam man xale bu tuuti laa boobu 18 ans sax aw ma ko imam maa ngi ko xam 1998 boobu xale bu ndaw laa majeur gu ma Dunia Kaolack mu doon def émission foofu noonu ma fa daan ñëw temps yi DJ Prince moom moo fa nekkoon nekk suñ grand ak ñoom DJ Moïse ñoom Libaas ñëpp voilà boobu ñun ñu ngi jàng sax mais dañ faa fréquenté ba far sax voilà métier bi neex ñu dugg ci quoi mooy média beeg yooyu noonu ci lañ màgg mu nekk góor gu dëgër njool ci kaw am kattan xam nga te li ngeen ko doon gis noonu dafa nekkoon koo xam ne dafa teel a weex noonu rek waaye nekkul woon sax mag yooyu noonu waaw kon imam li ko dal nii ci nguuru Macky Sall
su ko dalutoon yàlla mën na def mu ngi dund ba léegi waaye nag nit ku nekk rek ak yàlla fu muy jaarale sa génn àdduna xul innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum déegi da ngay dajeeg moom fu ne xëy na yàlla dafa tuddoon ne ci nguuru Macky Sall ci lay dee Macky Sall moo koy toroxal ba mu génn àdduna waxuma la dara waaye même bu dul feebar bi rek mais toroxal gi ñu ko toroxal yàq deram gàcce gi ko toppoon rek xam nga loolu rek mën na ko def sax feebaru xol parce que jékki-jékki ñu jiiñ la terroriste di yàq sa der di la ay xale yu ndaw ñëw jël si la ay gendarme di la toroxal yóbbu la kaso di la torturer xam nga sa der yàqu ci àdduna bi loolu rek mën na la def feebaru xol ba choqué la ba nga feebar ci beneen feebar boo xam ne da ngay génn àdduna léegi imam boobu nag la sëñ Mbacké Ndiaye toog joteewut ak moom dara njabootam nekk fi ay soppeem nekk fi mu jël imam boobu di koy yàq devant tous les Sénégalais te nekkatu fi xanaa booy wax lu ñaaw ci nit ba kooku génn àdduna xanaa nga mën a bàyyi yow nit koo xamante ni génn na àdduna nekk nit ku baax justice ba ko jàppoon di ko jiiñ terroriste justice boobu moo ko xëy acquitté ko setal ko moom set wecc léegi ban sens la am yow nga toog ba naan kooku luñ ko doon jiiñ dëgg la mais dañoo amul preuve mais boo amul preuve kañ mooy luñ ko doon jiiñ dëgg kon yow fenkat nga naa fekk nga nitu safara nga te seen wax yi ñuy wax yëpp juste pour neexal Macky Sall mooy li ma doon wax rek ànd ak nit ci lu nekkul dëgg ànd ak nit ci ay fen loolu rek moo leen jàpp pour di mos dara fu mu nekk nii amul benn responsabilité tey ci parti Macky Sall bi mais day langaamu maanaam pour di mën a mos dara parce que amul métier sëñ Mbacké Ndiaye mënoo wax ne lii lay liggéey amul benn qualification politique moo taxoon mu nekk ministre Abdoulaye Wade def ko ministre xam nga gannaaw bu mu ko defee woon PCA fële ca crédit agricole mu jig mu def ko ministre te ni mu nekkee nii noonu la nekkee woon ak Abdoulaye Wade te ci parti Abdourahim Agne bi la njëkkoon a nekk transhumé dem ci Abdoulaye Wade bi mu demee ci Abdoulaye Wade buuxante fa nekk larbin di wax lu mu gëmul di fen nekk suq ba ñu def ko fa ministre ci élection 2012 yi lu mu yàqul Macky Sall def kaa fàtte Macky Sall boobu lay défendre tey moom moo fi waxoon ne bu ñu dofloo ba ñu gagné Abdoulaye Wade ñuy ñëpp ci kaso bi lañ jëm parce que ñoom seen groupe boobu noonu ñoom ñoo waroon Abdoulaye Wade di ko jaxaseeg Macky Sall donte ñoom ak Macky Sall ñoo yem ñoom ñëpp a bon waaw ñoom ñëpp a bon yées lañ def ñoo gën a xaram ci Sénégal léegi mu ne su fekkee ne dañ leen a gagné ñoom ñëpp ci kaso yi lañ jëm léegi ci jour élection yi deuxième tour bi mu tëb rek déclaré na Abdoulaye Wade gagné na Macky Sall xam nga kon kooku dafa naroon a gëmloo Abdoulaye Wade na ko indil jafe-jafe ci dëkk bi indil problème ci dëkk bi xam nga léegi Abdoulaye Wade bu ko toppoon tey dëkk bi tàkk na am na problème parce que Abdoulaye Wade Macky Sall da ko gagné bu leer naññ kon ñooñu ay naafeq lañ duñ ay nit ñu baax gëmuñ dara lu dul nguur rek lañ gëm waaye nag li mu wax ñaawaay bi dafa jéggi dayoo ñaaw na lool ba ci kanamu yàlla te wax dëgg yàlla mu ngi tooñ imam Alioune Badara Ndao bi nga xam ne génn na àdduna nekkatu fi nit même buy dund boo mënul wax ci moom lu rafet mandul wa qulu linnaasi xusnan loolu la yàlla wax waaye comme ñoom ay yéefar lañ gëmuñ yàlla gëmuñ alxuraan gëmuñ yonent gëmuñ dara lu dul gis nga poñetu àdduna yi rek moo leen intéressé ay affaires yu nguur fu mu nekk nii amul benn responsabilité APR wax naa ko sànq waaye su day nekk ci télé yi di waxal Macky Sall di ko neexal comme Macky mu ngi yore caisse noire te ñoom xamante nañ depuis PDS yàgg na da leen di mosal dara rek par weer mooy fonds politique yooyu nga xam ne kenn mënu ko justifier moom ñoom Farba Senghor rek ay ñoom Pape Samba Mboup ak ay ñoom maître Amadou Sall ak ay ñoom Babacar Gaye mooy les pourritures là du PDS des transhumants ñoom lay jël di leen ci mosal dara pour ñu mën a am lu ñuy dépenser waaw bu amee benn sagaru oto bu mu leen may leen ko parce que mënuñoo convaincre sénégalais yi
amuñ base mënuñ dajale juróomi nit ba pare waa ji day nekk ci lu nekkul dëgg ñuy xamb taal bi kon ñooñu ban njëriñ lañ amal Sénégal lu dul tey jii bu Sénégal doon tàkk tey dañ ciy am sax part de responsabilité jaar nañ ci nguur ba nguur ga daanu ñu toxu dem ci kiñ doon saaga démb di ko xas ne kooku la ñuy jàppale tey di attaquer Ousmane Sonko ay maître Amadou Sall man su ma ko gisee mu naan day attaquer Ousmane Sonko di génn di wax te kooku Macky Sall moom la njëkk a tëj bi mu faloo bees ci offense au chef de l'État parce que dafa waxoon ne Macky Sall su dee dëmb la na lekk Karim Wade mooy bi Macky tëjee Karim Wade tey moo ñëw di défendre Macky Sall moom ñoom genre Serigne Mbacké Ndiaye yi ñii duñ ay référence maanaam ñii bu ñu nekkoon ay gor dañuy dootuñ génn ci sax télé am na seen ay morom yoo xam ne nag wax dëgg yàlla ñoom transhumé nañ malgré dañ leen a chantage Macky Sall daf lay wax na la transhumé wala ma jàpp la mooy ñi mu defoon ci liste créé bi 25 personnes yooyu ñu ci bëri tey transhumé woon nañ ba pare nag léegi dañoo noppi comme ay ñoom Ousmane Ngom xam nga parce que daf leen di obligé pour ñu transhumé war a mu tëj leen ci kaso yi ñoom la ñu waroon def ñoom sëñ Mbacké Ndiaye yi ay ñoom maître Amadou Sall ak ay Babacar Gaye ak ñooñ loolu la ñu waroon def instant bii nii mais amuñ jom dañoo ñàkk jom amuñ vergogne man seen njaboot laa yërëm dignité zéro personnalité zéro xam nga moo tax Sénégal billaahi war nañoo góorgóorlu fexe ba jëlee fi système bu bon bii nii parce que gis nga Sénégal bu yàqoo ñii ñoo ko yàq ndax ñoom seen intérêt personnel ak seen njaboot ñoom loolu moo leen intéressé sénégalais yi xiif nañ sénégalais yi mar nañ sénégalais yi amuñ courant sénégalais yi amuñ école bu baax amuñ tali yu baax réew mi doxul mbay mi doxul njàng mi doxul sénégalais bu ñu feebaree duñ faju seen yoon nekku ci kon nañ def le tout pour jëlee leen fi asalaamaaleykum wa rahmatullah